ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Habib daa mel ne mbër muy waaye génn. génn dem fan. du saraxe day génn saraxe xam naa.
boy bu wéeru sama kaw boy. loolu sa kaw de loxo laa teg Malick mu ngi ne la Malick. Balko hey Ndakaaru ma ngi noonu ànd ak Serigne Ba moo ngay ñaan ak Baye Fall hey Ndakaaru hey Ada Fass xale bi mu war a dee guy gi tey borom Canaba hey Ndakaaru ngoog hop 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 lay sëñ Mor hop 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 mën naa nekk ñaar ngay waay kii lu jóg suñu kanam waay waay jóg suñu kanam waay waay hop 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 ndax li bëri na ma ngay jàpp meñu loolu waay meñu loolu lay ñi rek a leen yàq dañuy dag liggéeyu jàmbur quoi waay Grand sëñ Mor waay waay sëñ Mor lu ko waay sëñ Mor ngoog waaw mu ngi noonu xale bii ma war a dee guy gi tey si moom mu ngi yëngal bopp ba reetaan na nandi na dee fane Ada Fass si sos na mujj ay Ndakaaru ngoog hey muy cëb hey Ada Fass moom daf ñu waroon di may tuuti quoi oh
waxu kii. laay dégg na la. waaj ko lu yàqu. booy gars yi dañuy filmé bu la yëngal. arrière. moo ngi ñaan si ndox bi lamb yi lamb ndox la lay nduru de. lamb ndox mooy lan yow. maanaam ndox bi su ma nee lamb ndox. maanaam sarax bi yëpp saraxu ndox la. ndox bi dina lu bëree. waaw loolay lamb ndox. waaye ñëwee yàlla. teg na ko. tegaat na beneen. moo ngi ñaan. gars bi mu neex nag. Ada Fass. ndox ma bëri na. yéen fa lamb yi PPV la. ku ko bëgg si moo di gaaw wax dama la champion pire la bu ma la dëbboon col léegi nga xam ne maa la ko dëbb. Événement exceptionnel, événement de dimension planétaire. Dimanche 30 juin 2024, Arène nationale. Gris Bordeaux, Fass mooy jàkkaarloo ak Ama Baldé, derby Fass Pikine. Ada Fass moo ci bëre ak Gouye Gui. Zoss war ci jàkkaarloo ak Liss Ndiago. Gakou 2 war ci jàmmarloo ak Boulal. Armé war ci bëre ak Ndigal. Tapha Gueye numéro 2 moo ci laale ak Papa Boy Djiné. Bou Siteu war ci bëre ak Papa Bari Bari. Hôtel Dior moo ci jàkkaarloo ak doomu Kajoor. Boyka war ci bëre ak Tapha Gueye Junior. Bébé Ama mooy jàkkaarloo ak Kiroukou numéro 2. bés boobu Albourakh Events fas yéene ci def lu am solo. Tribune découverte 6 000 francs lay doon. Couvert 15 000 francs. Annexe loge 30 000 francs. Loge 60 000 francs. mbokk yi Albourakh Events nee nañu bés boobu benn télévision du ko wane. waaye ku ko bëgg a seetaan da ngay dem ci wido.tv. code yi nag commencé nañ ko jaay 5 000 francs lay jar bu dee Sénégal 14,99 € des diaspora. kon mbokk yi bés ba ngoog dimanche 30 juin 2024 Arène nationale. Gris Bordeaux, Ama Baldé, derby Fass Pikine. Ada Fass contre Gouye Gui. Zoss, Liss Ndiago, Gakou 2, Boulal, Armé, Ndigal, Tapha Gueye numéro 2, Papa Boy Djiné, Bou Siteu, Papa Bari Bari, Hôtel Dior, doomu Kajoor, Boyka contre Tapha Gueye Junior, Bébé Ama ak Kiroukou. événement boobu bu leen ko kenn nettali lamb ji dina jax dina neex dina bari surprise.